moo tax àdduna fi mu doon ñu bari bari dañuy nelaw te Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan na ko wax lu bari naan doomu aadama yi dañuy nelaw rek waaye saa bu ñu deewee sàllaw dinañ yeewu waaw kon nag yow foofu noonu yeewu fii di ko jiitu xam lu bari xam na mi demee di ko suraal di ko bàyyi xel tamit dafa am solo lool da bàyyi xel yàlla te xam ne dund gi am solo te nekk luy sax te àllaaxira day sax day yàgg taxawaay bis penc wallaahi hansim lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel lu mat a suraale la di taxaw di teewlu bis boobu noonu di teewlu ñetti fan yi bàmmeel di teewlu sa borom keroog ba nga war a janoog moom loolu rek di ko xalaat rek dana la yokk dimbali ba yu bëree bëri da nga moytu di ko defati di nga bàyyi xel sa borom dina gën a yokk ak bëgg yàlla sa borom dina gën a jégalu sa borom te sa borom kat boo doxee benn jéego mu sàkk fukki jéego wut si la ngir gàttanu la te bëgg yàlla ak bëgg àdduna moom mënuñu ànd mi ngi mel ne penk ak soowu rek looy dox di gën a jublu penk di gën a jaxasoo suñu borom suñu bopp di la gàttanu waaye looy dox di gën a jublu soowu nag di gën a jaxasoo ak àdduna di gën a jaxasoo ak saytaane te loolu bismillah kon ñaari mënuñu ànd te nit ñi kat li Sëñ Tuubaa waxoon fi nekk rek nit ñi dañoo bëgg dem àjjana lool te duñ jëf mukk la leen jëme biir àjjana waaye ragal safara lool te duñ bàyyi mukk la leen jëme biir safara te loolu ko defal bismillah te nit ki dafa war a xam ne ak dundam saa bu nooy googu ñàkk na ko dootu ko amati bis boobu ñàkk na ko ci dundam semaine boobu ñàkk na ko ci dundam weer yu dee jàll ñàkk na ko ci dundam at mu dee ba jàll ñàkk na ko ci dundam te dootu ko daboti kon yooyu yëpp jàll sa temps jàll ci boo ko jeexul woon ci jaam yàlla kon loolu perte gu rëy weesuwul journée bi jot yëpp nga toog ba war a tëdd nga xalaat ana loo defal yàlla ci bis bi ana loo def sa diggante suñu borom moo xam ci wax lu baax la ba jëmee nit ci lu baax ba nga jëf ko sa diggante su borom ci xeeti jaam yàlla yi waaw kon nag mat naa moytu di bàyyi xel bu baax ne saa su nit ki nga war a xam boo xëy yaa ngi gën a jege dee yaa ngi gën a jege sa bàmmeel yaa ngi gën a jege bis penc waaw tax àdduna bi lu mu nur yàggul walla di Hansim kon nag nañ góorgóorluwaat jaayandiwaat bu baax tax amaat jaajuwaat pas-pas yi si la sunu kersa sunu teggin gi ak kersa suñu diggante suñu borom ak suñu diggante jaam ñu bàkk man di rabal daa ngeen jëf